حب شيقي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيق تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيقي. الحمد لله والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ñu ngi yemoon ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ni mu nekkee sultaanul wilaya lan moo tax mu nekk buuru wilayatu parce que moo doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doon yonent bi ci may ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon yonent bi ci mboolem wali yi bokk ak moom jamono dégg nga ci ronam lañ nekk dégg nga ni nga xamee ne yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon ne mboolem mbootu yonent yi dégg nga noonu la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu itam doon ne wali yàlla yi kon wali yim tombel jamono yëpp yaa ngi dégg moom moo leen féete kaw loolu moo tax dégg nga Mawlana Cheikh Tidiane yi wax waxam boobu noonu mu ne qadamaaya haataani ala raqabati kullu waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur foofu nga gis ne bi mu yéegee xaatimatu wilaatu muhammadiya ci le 12 muharram dégg nga fukki fan ak ñaar ci weeru muharram yàggul dara ci la ko yàlla yéegee itam ci beneen maqaama boo xam ne kenn mësu koo dégg ci wilaayatu mooy maqaama katmu moom nga dégg ibnu baaba naan dégg nga baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al azizi al muntaqa maqaamihi al maktuumi an kulli al wara siwa nabii maa waraahu wara dégg nga ginnaaw weer ak ay guddi li mu ci jublu mooy ginnaaw muharram le 12 muharram la yéeg xaatimatu wilaayat muhammadiya kon muharram desoon na presque fukki fan ak juróom-ñaar dégg nga fukki fan yooyu ak juróom-ñaar soo ko boolee 18 safar dégg nga muy 35 jours dégg nga muy weer ak juróom-benn fan dégg nga ci la Cheikh Tidiane yéeg maqaama xatmiyatu ak maqaama katmiyatu bi nag mooy maqaama boo xam ne du làmmiñ mën a tudd dégg nga du lu xel mën a daj du lu nit mën a waxtaanee parce que dañ koo nëbbu moo tax ñu ne maqaamul maktuumi an kullil wara dañ koo nëbbu mbooleem àddina bi lan moo tax Cheikh Tidiane mën a am loolu parce que dafa doon yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam kat mu yonentu moo ko njëkk a am yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yaarifuni ahadun ghayru rabbi dégg nga yonentu mu ne man kenn xamut ma ku dul sama borom loolu borom xam-xam yi ñu ne li muy jàngale kon mooy maqaama kat mi yetoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane bi mu doon na yonentu yàlla jagleel ko maqaama boobu noonu moo tax ñu ne maqaamul maktuumi an kullil wara maqaamaam bi nëbb nañ ko mbooleem àddina bi si wan na bii ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa waraahu wara dara nekkul ci ginnaaw mooy maqaama kat mi yetu boobu maqaama boobu nag wax nañ ne xam-xam la xam-xam boo xam ne mu ngi jóge koo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo tax Cheikh Tidiane waxoon ne xusistu bi ulumin bayni wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laa ya'lamuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun yàlla jagleel na ma xam-xam sama diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam-xam boo xam ne malaaka bu jege yàlla xamut ko yonent bu yàlla yónni itam xamut boobu xam-xam dégg nga xam-xam boobu mooy maqaamul maktuumi mooy maqaam bi nga xam ne dañ koo nëbbu maktuum bi kaafin dañ koo nëbbu dégg nga foofu nag la nekkee baabul wilaayati foofu la nekkee buntu wilaaya lu tax foofu la nekkee buntu wilaaya parce que buntu wilaaya mboolem wali yàlla yi amee wuñ seen cër yi lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wax naa la sànq ne borom xam-xam yi wax nañ ne alladi xatama nubuwa huwa alladi fataha wilaaya ki tëj buntu nubuwa mooy ko ubbi wilaaya kon ki ubbi wilaaya buntu ba mu ubbi mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu parce que Cheikh Tidiane moom mooy buntu wilaaya bi yaa ngi dégg Cheikh Tidiane moomu nag ki ko ubbil buntu bi dégg nga mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent mu ngi ko ubbee ca xaaru sawrin wax naa la ba mu dajee Abubakrin nekk ci biir xunt mi moo tax Baay radiyallahu anhu mus na def discours am di waxtaan dégg nga ba naan Abubakrin mooy xalifa yonent bi ca Soudan yaakaar naa la woon nit ñëpp kontaan ci loolu ñii di jooy
te benn aljuma bi ñu ko invité ci jumaa ji ñu ko invité woon bi mu yéegee ci minbar bi mu wane ne Cheikh Tidiane mooy xalifa yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu waxtaane fa lu yaatu dégg nga ba benn waaye ne ko sëriñ bi ñun ñu ngi bëgg a jaaxle jumaa ji passé fekk naa sa xutba nga ne dégg nga Aboubacrine mooy xalifa yonent bi ñëpp dëggal loolu kontaan ci ba ñenn ñi jooy tey nga ñëw nañu Cheikh Tidiane yi moom mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu naka la mën a nekkee bàyyi na ko waaw ndax Cheikh Tidiane yi Aboubacrine tur la ci turu Cheikh Tidiane yi dégg nga te loolu dëgg-dëgg mooy di nekk Aboubacrine tur la ci turu Cheikh Tidiane parce que Baye mu ngi koy jàngal maqaama bi maqaama Aboubacrine mooy wilaayatu te sufiyanke yi dañuy wax ne wala arab yi dañuy wax ne al ismu laa yufaariqu musammaahu tur du tàqali ko ak kañ ko tuddee yaa ngi dégg lan moo indi wilaayatu dégg nga wilaayatu siddiqiin yi ñoom ñoo ko indi yaa ngi dégg nubbootu nag sidku moom moo ko indi moo tax Muhammad Busayri mu ne as sidku wa siddiqu fil gaari sidku mooy nubbootu mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam siddiq mooy Aboubacrine mooy wilaayatu ñoom ñoo dugg ci benn xunt mi yaa ngi dégg sidku soppeeku nekk siddiqu moo tax mu ne as-saani isnayni izuma fil gaari ñaar ñi nga xam ne yàlla moo leen ñaareel ñaar ñi nga xam ne yàlla moo leen nekk kon mu jigi ci xunt mi kenn na fa nekk yaa ngi dégg te ki leen ñaareel mooy yàlla subhaanahu wa taala kon nga gis ne yonantu soppeeku na Seydina Aboubacrine yaa ngi dégg radiyallahu anhu foofu nag lan la ci bëgg jàngale maqaama yi la bëgg jàngale mooy lan mooy siddiqiyatu bi ak sidqu bi moo soppeeku mu ñëw ci siddiqiyatu dégg nga Aboubacrine yonent bi solal ko manto siddiqiyatu te loolu moom mooy wilaaya dégg nga kon buñ demee ba ne Cheikh Tidiane mooy baabul wilaaya mooy miftaaxul wilaayaati mooy caabi mbooleem wilaaya Cheikh Tidiane moo wax loolu dégg nga la yashrabu wala yusqa waliyun illa min bahrina haada amul benn waliyu buy naan amul benn waliyu buy am benn cër ci wilaayatu loolu ci suñu géej gii nga ko jaaree ci man Cheikh Tidiane ci nga ko jaaree radiyallahu anhu kon buñ Baay bu waxee ne moom mooy baabul wilaaya moom mooy miftaaxul wilaaya dëgg-dëgg loolu moom mooy dëgg Cheikh Tidiane mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla may ko boobu cër yaa ngi dégg moo tax mu ne xadamaay haataani ala raqbati kulli waliyin sama ñaari ndiggu tànk yooyu mooy xam-xamu shariatoom ak xam-xamu xaqiqatoom wala nga ne maqaama xatmiyatoom ak maqaama katmiyatoom dégg nga ci ñaari maqaama yi bépp wali bu falu ci diggante ñaari maqaama yi ci nga faloo yaa ngi dégg te Cheikh Tidiane moo fa teg ay tànkam dégg nga radiyallahu anhu su ko defee ñu bàyyi ba beneen yoon incha allah ñu continué waat ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim وألوم وأقراني وقولي ذاهراني مده شيخ أولادي وآذابي وإعدادي وسيفي بين أولادي وغرابي